yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil mursaliin sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammadinil amiin. Wa alaa aalihi wa sahaabatihi al-ghurril mayaamiin. Wa alaa xayri xadiimihi dil hablil matiin. Wa alaa man iqtafaa aasaarahum ilaa yawmi ddiin. bokk jëli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal ashaykhul xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne tàbbi nanu ci tey di shahr ramadan al mubarak, weeru barke, weeru ngëneel, weeru xéewal, weeru lépp lu baax. noo ci ndokkeel ñépp, di ci jiital Sëriñ Tuubaa Séex Muhammadul Muntaxaa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, di ñaan suñu borom mu bàyyil nu ko fi, mu yàgg fi lool te wér lool, lim naa la Sëriñ Tuubaa lépp sotti coleet ci loxoom te lépp ñaanu ko moom. nuyoo gi ñu koy nuyoo ndokkeel gi seer bi yëpp ñu teg ko ci loxol kenn ci njabootam teew fii teew ci ndigalam, sëñ Cheikh Ahmadul Khadim Mbàkke moom sëñ Muntaxa nekk ci suñu càmmooñ, ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu boppam di ko ndokkeel ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, di nuyu bokk yi ñu teew yépp fi ñu ma nekk. ni ko Sëñ Lahad waxe, tom bi ñu tànn fas ko yéene waxtaan tom la bu am solo, muy sawmu ramadaana ahkaamun wa asraar. woor weeru koor ak li mu am làmboo ci ay àtte ak i mbóot. xam nañ borom bi tabaaraka taala, suñu borom dafa yoonal koor ngir ay njariñ yu bare bare yu mu làmboo ak i mbóot yu màgg yoo xam ne xalima yi bulaxaa yi yut na ci lu bare waaye xalaati borom xam-xam yi ak xukamaa yi ñoom dem nañ ba gëlin ci ngir bari ko mu bari te mënuñu koo jaxal. Boroom subhaanahu wa taala itam dénk wala làmbaaye koor ay xikam ak i mbóot ak i njariñi àddina yu àlaxira yoo xam ne su fekkoon bakkanu kii woor xam na la ca nekk, mooy mën na koo gis, xelam dañ na ko, la ca nekk ci yool bu màgg ak pay gu rëy, dana ko jural mbégte mu rëy te dana mbébét it weer wi yëpp, dana mbébét at mépp doonoon koor. suñu xamoon la ca nekk dañ mbébét at mépp doon koor, nga lam cay dund ci ruuxam ak rayxaanam. kon kuy wax ci mawdu bu mel nii rek, tomb bu mel nii, day wax rek ci kemt layal fa xalaatam àgg ak fa ca xelam toll, waaye lu yaatu loolu mënee su ko jaxal ci benn jataay, mënee su ko matal lépp itam. koor nag wasila la, man na aw yoon la bu màgg wuy mën a jur ak ragal yàlla ci di ko koy def. te ragal yàlla nag ci la mboolem njariñu àddina yu àllaxira yépp daje, ndax li suñu borom wax ci la yoon saa sa nettali ne suñu borom nee na kullu xasanatin bi ashri amthaliha ila sab'ati mi'ati di'f. bépp jëf bu ab julli jëf ci lu baax dañ ko ful ba muy fukk, suñu borom ci coobareem nag mën na koo ful ba muy juróom-ñaar téeméeri fulandi mbaa sax moo fukk. suñu borom del waxaat ci benn xadis xudsi ne jëfi doomu aadama ju nekk doomu aadama baa ko moom, nit lu mu jëf moo ko moom ba mu des koor, fa innahu li wa ana ajzi bi. koor moom maa ko moom tamaa ko fee sama bopp. waaw bu ñu xoolee ne suñu borom askane bi teral koor ci askane ko boppam, te doonte jaamu yàlla yépp moo ko moom,
waaye koor la ci moomale bopp ne maa ko moom. noonu la tereel itam baytullahi alxaram askane ko boppam te suuf sépp yàlla ko moom, waaye bu ca tànnee koor nag jagleel ko boppam askane ko boppam ngeen ñaari maanaa moo ko waral. ba ci njëkk mooy koor ñaari yëf rekk la, mooy kafun wa tark. koor ñaar rek la, mooy fegu ak bàyyi. moom ci bopp moom koor ci bopp itam di mbóot mën a jëfi biir la joo xam ne amul jëf ju ñu jàkkaar lool. jëf ju nit kii jëf ñu ne kii kat jëfam ji jëfi koor la. xam nga kii julli da nga gis jëf yu jëf mbóot leen kii day julli, ko joxe asaka daa am lu mu def nga xam ne kii day natt asaka, ka xaj màkk am na jëf yoo xam ne kii day xaj màkk. waaye koor nag amul jenn jëf ju ñuy jàkkaar lool joo xam ne jëf ji nga xam ne lii jëfi koor la, kon mbirum biir la. kon jëf la jooju kenn du ko gis, yàlla rek mooy ku ko gis. koo niwul damaa woor doo xam ne dangaa woor. kon jëfi baatin la joo xam ne dafa làmboo muñ kese kese kese. ba ko ñaareel mooy jumtukaayu notukaayu noonu bi yàlla bi la azza wa jalla. ndax yooni seytaane yàlla na ko yàlla dolli rëbbu ay yoonam ci nit mooy bànneex yi. te nag liy dëgëral bànneex yi mooy lekk ak naan. moo tax yonent bi saa sam waxoon ne inna seytaane yajri min ibni aadama majrad dam. seytaan dafay daw ci biir doomu aadama ni deretam di daw ci moom. kon koor nag bu fekkee dafa jagoo nag loolu mu jagoo, kon dafay nekk nottukaayu seytaane di mëdd aw yoonam waaye di xatal nag ay jaarwaay yu muy jaar bay mën a jaxase nit ak di ko jax-jaxal. ci loolu nag la kon la yaayoo jagoo askani ko sunu borom askane boppam tabaraka taala. mu taxaw nag ci kaw dimbale yàlla ci not gi muy notu yàlla boobu ci lay dimbale yàlla, waaye dimbale yàlla boobu ci lay taxaw ci kaw ndimbalal yàlla lu mu koy dimbale. moo li su ma wax ne in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. ca xam naa nañ mën a dégg nag dimbale yàlla, su ngeen dimbalee yàlla yàlla dimbale leen te dana dëgëral seen tànk dana leen may kàtt dana leen dëgëral. kon nag njëlbéen gi mooy farlu jaam bi ànd ak nag ñaareel ba nag mooy payug yàlla ci gindi gum koy gindi defal ko hidaaya ci loolu muy jéem. mooy nit su fekkee dafa jéem ba fa kàttanam yam la jël na yàllaa ko jàppal tànkam àggale ko ci la munta àgg. wala ni jaahadoo fii na lanahdiyannahum subulanaa. ñi nga xam dañoo góorgóorlu def lañ man lépp ngir jëm ci nun yàlla noonu jàppal seen tànk dëgëral leen dafa leen hidaayatu bañ àgg fa leen tax a jóg. nit li fekk ma ngay teg tànkam foofu yàlla nekk ndimbalam li koy dimbali di ko dëgëral, waaye saa bu ndimbal suñu doon soppi ko rek na xam ne kon moom moo soppi ko. ndax yàlla du soppi la ne fi aw nit lu may ñoom ñoo soppi seen bopp. yàlla laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. kon li fay ngi sax ci njub googu jëm sa kàttan la nga mën lépp rek yàlla sax ci dee dimbale. mel ni kon nag soppi ko googu nag mooy baril ay bànneex, te bànneex mooy forukaayu seytaan, mooy tooli seytaane, mooy barab ba muy doxantoo, mooy bànneexi doomu aadama. kon li fekk bànneex yi lu mu gën a naat rek taraddut di gën a mën a am. li fekk ñi ngi sax di nekk ci taraddut itam jaam bi màggu yàlla du mës a wuññu ko ci ab xolam mukk, ku ñuy yiir lay doon ci daje borom subhanahu wa ta'ala. ci anam googu na la koor nekk kon buntub jaamu yàlla, nekk itam pakk bu koy fekk ci lépp lu du noona. su fekkee ne ngëneelam màgge na noonu màgge nag ba àgg ci dayu bi kon mënut a ñàkk kon ñu leeral na kon ay charte zahiram, mooy charte yi nga xam ne yu feeñ la muy yu ñu xam ci tudd ay arkaanam ak i sunnanam, mooy ponk yi ak sunna yi ak la ci aju ci ñoom ñaar, ak charte baatinam ak la mu làmboo. kon loolu mooy waxtaan wi. bu dee waajaba zahiri yeey warugar yi nga xam ne yu feeñ la
juróom benn la. ba ci njëkk mooy njëkk a fuglu njaal beenug ramadaan ci séentu weer ba gis ko, gis weer mbaa ñu gisal la ko, kon benn gis ko ci séentu bu njëkk ci Sha'ban mbaa ñu matal Sha'ban fanweer su fekkente ne dafa lëndëm ba gisuñu ko. des su bu ndee gis ko nag mooy xam ko rek, donte keneen da koo gis nga xam ne feeñ na atteb gis la. waaye bu dee feeñu weeru koor mayees na ci tegtaloo ci gisuñ ñaar ñu maandu wala kenn ko maandu sax kenn ko maandu ko ñëpp xam nañ ak maandu sax bu gis na ko des na ci sukkandiku. waaye bu doon koor yi nag moom faaw ñaar ñu maandu ci la ñuy sukkandiku ngir ixtiyaat ibaade gi. ba ko ñaareel mooy yéene nag barabam mooy xol, dañ ci desuwaat bu ñëwee ci àtte yi. ñetteel mooy jàpp ci lépp lu mën a àgg ci biirum nit ki ànd ak fàttali ko koor waxtu yi nga koy def te tay ko. ba ko ñeenteel mooy jàpp ci sëy, mën a téye sa bopp ci sëy. ba ko juróomeel mooy téye sa bopp ci génne ma ni yu moo xam ne yaa ko sabablu tam génn nga xam ne ak jublu la ànd ak bànneex ba baaxoo àndal. ba ko juróom-benneel mooy jàpp ci génne am wàccu moo xam ne yaa ko sabablu. yooyu tënk la waaye dañ ci desuwaat ci ahkaam yi ci gën ko leeral. bu dee sunna yi dañ ci ñëw ci kanam, waaye ahkaam yi ay attey koor la ci jiitu mooy lan mooy koor. koor ci tënk mooy bàyyi ñaari bànneex, mooy bànneexu biir ak bànneexu pëy li dal yi fenku fajar ba ci soog jant te julli ci jaamu yàlla. boo doon tënk koor ci tënk bu gàtt mooy loolu mooy bàyyi bànneexi biir ak yooyu pëy li dal ci fenku fajar ba jant so te jublu ca jaamu yàlla. soo ko bàyyi woon te jubluwoo ca dara doo ci jële dara boo tekki dara, kon yéene foofu la am njariñ. ana kan la war? mooy ab jullit bu doon mukallaf, wax ne jot na gént te amum xel te jot ci wooteb lislaam, lu may dafa am ngànt. ñu déggee ci lool ne kon koor warul xale bi jotagul gént waru ko, waaye soo waree teewul koor ga dana wér. warul ku tàggoo kom xelam ku ñuy tuddee ab dof ak teqali kom xelam teqali ko goo xam ne moo ko teg boppam, moo def lu ko teqali kom xel, moo def lu ko tàggale sagom, koo ca waxtu woowee koor waru ko su waree wala bu ko waree bu waree koor ga du wér. ki antu kom xelam moo xam moo ko sabalu moo xam sabalu ko su waree koor ga du wér. koor it warul koo xam ne woote lislaam ak siw ci moom te def naa loolu moom jamono weesu na ko. kon dund na ba faatu mu yëgul ne am na yonent bu wàcc bu tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yëgul ne suñu borom wàcceen téere bu tudd alxuraan, yëgul ne daal dina tudde sa am na ba faatu, kooku yàlla topp ko dara. ndax suñu borom wa maa kunnaa mu'adhibiina hattaa nab'atha rasuula, bala maa mbugal kenn day fekk sama ndaw njëw ci moom ba àggal sama woote ci moom. kon ki jotul ci woote bi yonent bi te loolu defe naa jamono weesu na ko, léegi ñëpp jot nañ ci. warul it jigéen ji gis ngànt, moo xam nganti mbërëg la ñu di ko wax baax wala nganti gësin la muy deretam doom. ku ci ne ci ñoom ñaar su wooree koor ga du wér, woor sax day xaraam ci moom. jël ci Abi Saïd al-Xudri yi yal na ko yàlla gërëm wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alaysa isa xaadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum, xanaa du ne su jigéen gisee baax du julli te du woor. kon du woor waaye koor ga da koy fay, du julli waaye julli ga moom du ko fay. nganti koor yan ngant yi nga xam ne kum gaar sañ ngaa bañ a woor te doo ci am bakkaar mooy wéradi gu tar. ki wéradi gu tar goo xam ne mënut a ànd ak woor, su wooree dana ko jural jafe-jafe, am na ngantul dog ci kaw bu fekkee docteur bu doon ab julit bu am xam-xam
moo ko xamal ne te wóoroo war boo waree kat dana la jural jafe-jafe sàngam wala dana dolli seg wéri di wala dana tax yéex a wér ma am na sañ-sañu dog ngir loola. ba ko ñaareel mooy tukki boo xam ne mën na masaafatul xasr, tukki bi ànd sañes na ca wàññi julli te mooy tukki boo xam ne dem bi rek mat na juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar, kookee am na sañ-sañu bañ a woor ni mu amee sañ-sañu wàññi ay julleem, ndax tukki bu gudd ñaar du ñàkk ab coono am ca, waaye coono ba nag bari coono ba ak néew coono ba nag mi ngi aju ci situation kii tukki rek nu mu demee, ak donte tukki bi amul lor it amul sañ-sañu am na sañ-sañu ndog. ñaar yooyu benn aaya leen tegtale, fa man kaana minkum mariidan aw alaa safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar. sunu Boroom nee na képp ku wéri di ci yéen wala mu tukki mën naa jàppale idda kooram googee ba ci yeneen bis. waaye su fekkente ne tukki ba nag amul benn coona amul benn fitna du cee yëg benn coona, su boobaa su wooree nag koor ga mooy doon am na sañ-sañu dog, waaye su wooree koor gaa gën nag, ndax la sunu Boroom wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen wooroon ndey moo gën ci yéen. ak xadiis bi soxna Aysa solo yàlla na ko yàlla gërëm, mu ne Hamzata ibn Amrin al aslamiyi dafa yónni saa sallam ne ko yaa Rasulallah, te fekk kooku dafa dekkoon ko bari lu muy wor, a asuumu fi safar, ndax su ma tukkee damay wor? mu tontu ko ne ko in shi'ta fa sum wa in shi'ta fa aftir, kon yi dégg kon booy tukki kon bu la neexee nga woor bu la neexee nga dog. ba ko ñetteel ci ngànti koor yi mooy jigéen ju toll fenn, jigéen ju toll fenn am na sañ-sañu dog ci kaw su fekkee dafa ragal lor ci jëmmam mbaa mu ragal lor ci li mu àndal, am na sañ-sañu dog bu jàllee mu fay. ba ko ñeenteel ci ngànt yi mooy kii nàmpal, daganal nañ ci moom mu dog fekkee ragal na lor ci boppam mbaa ki muy nàmpal, fekkee doom ji muy nàmp féeragut te mën a gut a lekk wala nangul ko dul yaayam, daal ngànt yu bare bare xam su wooree dana ko wala su wooree sax du am lu doom ji nàmp, kon su booba am na sañ-sañu dog, waaye buy fay na da koy booleeg joxe mudd. ni ko noonu xadis bi ko teg mooy li yun sa waxoon ne inna allaha wadaa anil musaafiri chatra solati wa anil musaafiri wal xaamili wal murdani as-sawm, yàlla wàññil na kii tukki xaajub julleem ci julli ñeent rakka yi, waaye teggil na kii tukki ak kii ëmb ak kii nàmpal koor. ba ko juróomeel mooy kibaru sinni, mooy ki nga xam dafa àgg ci mage ba yaram mu ëtt na tut koor, kooka am na sañ-sañu dog tey lele bis bu set mu jox miskin am mudd, su ko amee, su ko amul nag ñaar yëpp wàcc na ko, su amul lu mu joxe koor wàcc na ko, joxe ga wàcc na ko. ngeen xadis bi Abdullah ibn Abbas solo wax ne ruqisa li shaykh al kabiri an yaftura wa yat'ama an kulli yawmin miskinan wala xada alayhi. bu dee farata yi nag koor ñaari farata rek la am, ba njëkk mooy yéene ak jàpp ci mboolem yi dog koor bisul lëmm li dal ci fenku fajar ba ci soog jant, ndax sunu Boroom moo ne lekk leen naan leen ba leeruk fajar gi fés ci lëndëmu guddi gi, ay xaytul aswad jullu ci ay wëñ, waaye jim xaytul abyad mooy leeruk bëccëg bi, xaytul aswad mooy lëndëmu guddi gi. waaye léegi nag xëy na yooyu bañ cay tegtal boobu montar amagut, waaye léegi jumtukaay yi mën a xamee waxtu bari na. sartu na ci koor yéene ji jonjoo ak moom, ni nga xamee ne yeneen jëf yëpp yéene ji day jonjoo ak jëf ja. su dee njàpp yaa ngi yéene ci farata bi njëkk ci njàpp muy sëlmu, su dee leneen su dee julli yaa ngi yéene ci bi ngay kabaru xarmal, jëf ju nekk yéene ji ak jëf ja day jonjoo ba mu des koor moom yéene ji ak jëf ji mën nañu bañ a jonjoo. bi ne weer bi feeñ na rek ku ne sañ ngaa fase foofu sa koor, pas-pas boobu dana la doy ci weer wi lépp, man nga bañ a yeesal lu may dangaa dem ba am ngàntu dog, soo dogee booy tàmbaloo da ngay yéene waat, waaye su fekkee li fekk dogo moom yéene ju njëkk ji mooy wéy. waaye bu dee ci Malike dañoo sopp nag bis bu set nga beru ko yéene boppam, dañ ko sopp rek waaye yéene ju njëkk ja
doyan na ci weer yépp. ba tey xëdd it mën naa wutu yéene, xëdd mën naa wutu yéene ndax yéene jëfi xol la te ki xëdd day tekkal ne ka am na pas-pas woor, moo tax kon xëdd mën naa taxawaayu yéene. yéene ji nag dañaa sàtt mu jiitu fajar, na jiitu fajar, kon waxtoom mooy guddi gi lépp la dale ci jant bu sox ba ci fenku fajar, diggante bépp barabu yéene la. salaasu neew na man lam yajma siyaama xablal fajar fala siyaama la, ku yéenewul li jiitu fajar amul koor. su ko da nga dem bu bët set mosu ko dara nga ne naafar woor rek, koor googu du wér. kon yéene ji faaw day jiitu fajar. bu dee faratam ñaareel bi mooy imsaaku anis mooy téye sa bopp ci mboolem yi dog koor. tegtal mooy wu ku la wasa boo jëm waxoon léegi, lekk leen naan leen ba keroo lëndëmu guddi gi di feeñ, leeru fajar gi di feeñ ci lëndëmu guddi gi. moom la Sëñ Tuubaa di wax ne siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kafuna an muftiraat li wa ci baaxin mutaimin bi tayibaat. bu dee sunnay koor ñett rekk la, mooy xëdd sunna la. Buxaari yu ak Muslim ko ci solo jële ci Anas ibn Maalik wax ne din saa su nee na tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, dee leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci. sopp nañ na yeexe ko ba ci mujj guddi gi. saxaaba yi dañ daan bàyyi ba nga xam ne li des ci jàpp jàng juróom fukki ay ñoo fa xaj ñu door a xëdd. jàng juróom fukki ay nag mën nañu ko natt ci juróomi minute. Buxaari su ko ci solo na xadis boobu. ba ko ñaari mooy teel a dog ci bu leeree ni jant sona. salaasam nee na laa yazaalu nnaasu bi xayrin ma ajjalul fitr, nit ñi duñ dañ di ne ci aw yiw li feek ñi ngi teel a dog bu jant soya. Buxaari ak Muslim ko ci solo na ko. ci beneen xadis boo xam ne du Buxaari ak Muslim wax ne laa tasaalu ummati bi xayrin ma ajjalul fitra wa aqaru suxuur, sama xeet duñ dañ di ne ci aw yiw li feek ñi ngi teel a dog di yéex a xëdd. jëliñ ci Abi Hurayra ba tey wax ne yéen saa sallam nee na suñ borom nee na inna ahabba ibadi ajalahum fitra, ki ma gënal ci samay jaam ñi ma gënal ci samay jaam mooy ñi ciy gën a teel a dog su jant soye. ba ko ñetteel mooy néewal ay wax ju dagan nga néewal ko. wax ju xaraam moom daa araam, waaye wax ju dagan nga néewal ko. bokk ci sunnay koor kaful lisaan, fekk saw làmmiñ ci ay neen, wax ju ñaaw ak wax ju amul njariñ. loolu la Sëñ Tuubaa ne masnunuhu thalathatun inda al-labib taajilun al-futura min ba'di al-ghurub wa thani taxiru suxuri layla thaalisuha kaful lisaani qawla. bu day yàq koor mooy lekk ak naan ci tay wala njuumte. lekk naan moo xam yaa ko tey moo xam ne nga jum day yàqu koor. bokk na ca sëy dafa yàqu koor. bokk na ci génne ma ni yu moo xam ne yaa ko sabablu day yàqu koor. àggug dara ci sa biir ak fu mën a jaar day yàqu koor. lépp lu àgg cig bëli tey lu nooy, ndox wala meew wala aburuy, lépp loo xam lu yolom la su àggee ci bëli ga yàq na koor ga. su dee lu dëgër nag da koy romb door ko mën a yàq. fekkoon dafa am lu dem ci sa bëli lu dëgër nga fexe ba génn war ko, lu mel ne xooxu bëy wala yu mel noonu, soit sa koor yàquwut. bokk na ci itam tux, kii tux day yàq koor. banatu xeet gu am doole lool, xeet gu am doole nga banati ko dafa yàq koor. saxaarus cuuraay su la duggee day yàq koor, waaye bu dee saxaarus mat nag moom yàqul koor. saxaar bokk na ci itam rotal say yéene jékki-jékki amutoo yéene koor, toog yaa ngi jékki-jékki amutoo yéene koor donte lekkoo nanu sa koor yàqu na. bokk na ci itam looju mooy wàcc moo xam ne yaa ko sabablu, yàqul koor day yàqu koor. waaye bu dee nag koor mu la bu dee wàcc mu la noot moom ñëw yàqul koor, waaye su fekkee yaa ko sabablu day yàqu koor ga. ku jëf benn ci yii ma tudd
su ko tayee fay war na ko, kafaara war na ko, su ko tëyul nag fay rek moo koy war. bu dee yi ñu sopp ci koor yu bari la, dog ci tàndarma ci la bokk, ndax li yonent saa sam waxoon ne ita aftara ahadukum fal yuftir ala tamrin fa innahu baraka, ku ciy dog yéen na doge tàndarma ndax am na barke. fi isal bi tamran fal ma fi innahu tahur, su amul tàndarma na doge ndox ndax ndox lu laab la. bokk na ci dem su fekkee dafa julli bi dafa doge tàndarma mu def ko lu tóol benn ñett juróom-ñaar, ndax yàlla dafa tóol te dafa bëgg lu tóol inna Allaaha witrun yuhibbul witra. bokk na ñaan ci waxtu dog, soo dogee nga ñaan, bañ a sàggan ci ñaan ak tagg yàlla ci kem daal ni mu ko yeyoo, sant xéewalam ci teggil gi mu la teggil coono ba noppi na yool ba des fa, nekk yool bu màgg màgg bu mu lay denc bu di la xar ëllëg. Allah ibn Abbas ne woon na salaasu mosaan dog day wax ne allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tabraani boo ko solo. waaye Sëñ Tuubaa am na ñaan bu mu indil moom, xam na li man aane dafa suntu ba yit jeex, bayit yu néew la yoo xam ne ñaan gu am solo xam ne jéggalu yàlla yu am solo moo ci nekk, kon war na ko fexe mbokkal saa boo dogee jàngo. salaasam su ma saan dog Abdullah ibn Umar neen daana wax ne dahaba dhama wabtalatil aruq wa thabatal ajru insha allah, mooy marwa dem na, ñaq wa fendi na, te yool bi des na fi insha allah. kon ma te sant yàlla. bokk na yi sopp ci koor itam bari ci jaamu yàlla, bari looy sarxe, rafetal jëm ci say jege ñaale ak jirim yi ak miskin yi, jokk ci ak bokk, defar ci diggante ak jépp jëf yu ju mën a doon rek. bokk ci taraawix yi muy naafile yi ñuy def ci jàkka yu jumaa yi ci guddi gi, am na may yu rëy yu ci nekk yoo xam ne ëppali na ko yeneen weer yi ci des yëpp. sallallahu alayhi wa sallam nee na man xaama ramadaana imaana wa ihtisaaban gufira lahu maa taqaddama min danbi, képp ko taxaw di naafile ci koor gi te gëm yàlla lal ko, def na ko jéggal li jiitoon lépp ci ay bakkaaram. li antikaaf ci sopp la bokk, filansil awaaxir, fukki yu mujj yi nga di ko féete ci jàkka, ngeen jaa néew mooy 24 heures, ngeen jaa yàgg mooy fukki fan yu mujj ci koor gi. bokk na ci bari loo ci jàng alxuraan lool ak yeneen mustahabaat mooy suti limee yu bari lépp lu baax rek. bu dee yi ñu sib ci koor mooy ñam dara yàbbiwaat ko yàqul koor, waaye sib nañ ko. baril ci ay wax, donte wax ju dagan la, bari ci ay wax dañ ko sib. def garab ci sa gémmiñ te ngante waralu ko dañ ko sib. jëfandikoo pâte dentifrice dañ ko sib, su ca dara rëcce jàll nag da yàq koor ga. bokk na ci itam lañ ca sib muy fo ak lépp lu amul njariñ ci wax ak ci jëf ak waxi bébbant. salaas nee na képp ko bàyyiwul jëf yi neen ak waxi neen yàlla amul soxla ci mu bàyyi lekk mu naanam, mooy yàlla amul soxla ci koram. bu dee yi ca daggan nga xam ne mën nga ko def te du yàq koor, dagan na nit ki fegal boppam aw tàngoor, su ko neexee taal kilimam yendu ca, su ko neexee sotti ndox mu sedd ci boppam wala mu sangoo ko wala mu galax ndi ko wala mu sarax tamit ko soril. bu jumhur fuqaha yépp dëppoo nañ ci loolu. kenn ci Abdurahmaan ibn Abi Bakr dafa wax ne kenn ci saabu yoon sax mas naa waxtaan ma ci bokk ci lam ma wax ne ma laqad ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yasubbu ala ra'sihi al-maa wa huwa saa'im min al-'atashi aw al-harr, ne gis naa yoon sax muy sotti ndox ci boppam te booba dafa woor, damaa xamul nag aw mara ko waral wala tàngoor. ci lañ gis ne kon loolu dagan na. ba ko ñaari mooy dagan na it nit ki xëyee janaba maanaam ki def luy waral sangu ci guddi gi dem ba set sanguut yàqul koor ga, waaye nag am na bàkkaar mooy dañ xam ne kon kooku julliwut suba, ñàkk a julli suba kon mooy bàkkaar ba, waaye xëyee ga nga xëyee janaba ji yàqul dara ca koor ga. dagan na it lépp luñ munta moytandiko, dafa ngelaw poussière bi solo la yàqul sa koor, da nga yor machine wal di wal sunguf si dinaaw di la solu yàqul sa koor. ni ko noonu saxar su matt, jigéen ñi ne ci waañ wi di togg saxar su matt dugg ko du yàqu koor.
waaye cóolaleel ci nag su ko duggee dana yàqu koor moom. ni ko noonu lor yi nga xam ne mooy sa gémmiñ di ko wan na yàqul koor wan na say lor yàqul koor. dagan na it socc ci bëccëg bi yépp ci sàdd na nga bañ caa tàqal dara lu am caf ko lu mën a àgg ci boli ga ndax li saa soo xam ne la wala ana ashuqqa ala ummati la amatum bi siwaaki inda kulli salatin su du woon a bañ a sonal sama xeet naa leen digal ñuy socc waxtu julli wu nekk. kon ñëw nag ci lenn ci asraar yi ak charti baatini yi ci koor. ñu xam ne koor ni ko imaamul Xasaali waxee ñetti daraja la am lu ñu tudde sawmul umum ak lu ñu tudde sawmul xusuus ak lu ñu tudde sawmu xusuusil xusuus. su ma ko doon firi ci wolof sawmul umum mën naa ko firee koorug ñépp sawmul xusuus koorug ñennat sawmu xusuusil xusuus koorug ñennati ñennat. bu dee sawmul umam bi nga xam ne mooy koorug ñëpp mooy koor gi ñëpp a xam rek mooy fekk biir bi ba doo lekk doo naan fekk pay mi ba doo sëy loolu ñëpp a ko man moo dañu ne kon koorug ñëpp mooy koor xen ñëpp mooy koorug amatu naasi ñëpp a ko man wala ñëpp a ko man loolu mooy sawmul umum. bu dee sawmul xusuus nag mooy koorug ñenn mooy fekk say nopp ci déglu lu xaraam fekk say bët ci xool lu xaraam fekk saw làmmiñ ci wax lu xaraam fekk sab loxo ci jëf wala laal lu xaraam fepp say tànk ci dox jëm ci lu xaraam ak mboolem cër yépp nag ci lépp luy jur bàkkaar nga moytu ko ca koor ga ba ci cër yi ba nga war a loolu mooy sawmul xusuus. bu dee sawmu xusuusil xusuus koorug ñennati ñenn nag mooy koorug xol bi koorug xol nga xam ne mbooleem xalaat yu suufe yi ci xalaati àdduna ak la ci aju nga fekk ko ci xol bi lu dul jëm yàlla nga xam ne sa xol dara lu dul yàlla du ca nekk ci sa lépp nag loolu mooy daraja yonent yi ak siddiquna yi ak muqarrabuna yi ñu àgg foofa. loolu du jar guddal ci tafsil yi waaye ci tax ki xam ci dëgg-dëggam daal ci jëf mooy jublu yàlla bi kun hil himmati àlallaahi azza wa jalla mooy sa dëgg yitte lépp nga jëmale ko ci yàlla doo geesu àdduna doo ko xool doo ko bàyyi xel wan gannaaw lépp lu dul yàlla melokaanoo maanaam li sum doon wax ne xulillah zumma darhum fi xawdihim yalabuun yow Muhammad waxal ne yàlla rek a fi nekk moo wàcce téere yi wàcce yépp yàlla moom rek lañu war a jàmm soo leen waxee li ngeen a war a wax ne léegi bàyyi leen ñu wéy ci seenum po rek ba kere ñu dajeek seen borom. kon bu dee sawmul xusuus mooy sawmu saalixiin sawmul xusuus mooy koor ñanat mooy koor gaa yu baax yi te mooy kaful jawaarix anil aathaam fekk say cër ci lépp luy jur bakkaar waaye mi ngi mate nag ci juróom-benn yëf sawmul xusuus juróom-benn yëf lay mate ba njëkk mooy xaddul basar damm sa gis fekk ko ci lépp loo xam ne mën a ci yaatal sab xool ci lépp lu ñu ŋàññe moo xam lu xaram la mbaa lu ñu sib nga bañ koo xool ak lépp luy soxlaal xol bi ba tee ko bàyyi xel yàlla nga fekk ci sa bët ba ko ñaareel aleykum salaam mooy xifdul lisaan fekk saw làmmiñ ci waxi bébbant moytu fen ak jëw ak rambaaj ak wax ju ñaaw ak bécci ngeeni nit ak xuloo ak werante ak yu mel noonu waaye taqale ko ak noppi waaye soxlaal ko rek tudd yàlla ak jàng alquran loolu mooy kooruk làmmiñ Sufyaan nee na alxiibatu tufsidu sawm jëw dafa yàqu koor lay soloon jële ci Mujaahid mu wax ne xislataani yufsidaani sawm alxiibatu wal kadib ñaari jikko dañuy yàqu koor ñaari yëf dañuy yàqu koor muy fen ak jëw salaasam nee na assiyaamu junnatun
fa idaa kaana ahadukum saa'iman falaa yajhal wala yarfus fa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saa'imun inni saa'im. nee na koor pakk la buy fekk nit ci lépp lu du noona. képp ci yéen ku woor bu mu jàll kenn, bu mu wax lu ñaaw, bu mu ko def. su nit ñëwee ci moom di wuta xeexa moom mbaa muy wuta xuloo moom ne ko ne man daal damaa woor muttafaqun alayhi. ba ko ñetteel ci tax sawmul xusuus mat mooy fekk say nopp ci déglu lépp lu ñu sib mbaa muy lu xaraam. ñu xam ne lépp lu araama wax araam naa déglu, lépp lu araama wax, lépp loo xam ne wax ko dafa araam, déglu ko it dafa xaraam. moo tax sunu Boroom yamale déglu lu xaraam mu yamale ko lekk ger. sammaa'uuna lil kadibi akaaluuna lis suxt. yahud yi lay wax dañuy déglu lu ñaaw waaye dañuy lekkati ger lañu, déglukati lu ñaaw lañu waaye lekkati ger lañu. sammaa'uuna lil kadibi akaaluuna lis suxt. su ma waxaat ne lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna wal ahbaaru an qalimul isma wa aklimu suxta la biisa maa kaanuu yasna'uun. bu fekkoon nee na seen kilifa yi ar rabbaaniyuun mooy kilifay nasaraan yi, al ahbaar mooy kilifay yahud yi. mu ne su fekkoonte ne ñoom kilifa yooyee bu doon jamono nga xam mooy boroom xam-xam yi rek tere woon nañ leen ñoom nit ñi ca wax ga ñuy wax luy jur bàkkaar ak lekk ga ñuy lekk ñàkk gañ ko ñàkk def de ñaaw na lool lañu def ñoom axbaar yooyu ak rabbaani yoon yi. kon noppi ci jëw lu xaraam la, déglu ko. innakum idan mithlahum léegi daa jam ak ñoom, kon ña koy wax ña koy déglu ñooyam kepp. ba ko ñette ci li tax sawmul xusuus mat mooy fekk nag cër yi ci des yépp ci luy jur bàkkaar, muy loxo bi muy tànk yi ci lépp lu ñu sëbbale mooy lu xaram. fekk biir bi ci subaha waxuma lu xaram waaye lu lënt rek ci waxtu dog. koor day mel ne dootu am maanaa su fekkente ne feggu nga ci lu dagan ci bëccëg, maanaam feggu nga ci lekk lu dagan. xam nga bëccëg bi lekk daganoon na ci yow, léegi feggu nga ci lekk lu dagan ci bëccëg bi ma ne ngoon nga doge lu xaraam. xam nga ci bëccëg bi feggu nga ci lekk lu lew mooy woor nga, jant so nga doge lu xaraam. su boobaa misaalam mi ngi mel ni ku tabax ab pale màbb ab dëkk, tabax pale màbb dëkkub lëm mooy loolu. mooy feggu nga ci lekk lu lew ci bëccëg bi ba ngoon nga doge lu xaram. saa bu jegee jëm ci ndax mi ngi mel ni ku am ñam bu baax bàyyi ko fi lekk posen ba ak ndox a ngoog. te lu xaraam tooke la, lu xaraam posen la buy rey diine. lu dagan nag saafara la su néewee waaye su ëppee nag jariñ. soo docteur bi lee ordonnance la garab gi kat del jël ñaari doom su jël ñaari ñaar doom ngoon nga jël fukki doom suba jël fukki doom ngoon subaa nag yaa ngi lor sa bopp. lu dagan kon néewal ga njariñ la waaye bali ga lor la. kon bu dee lu dagan baril ga ca la lor nekk waaye jëmmi naw ba moom amul lor. moo tax salaasa neewoon na rubba saa'imin xadduhu min siyaamihi aljuu wal atash. bari na aji woor joj lay ci lam amee ca pay ca koor ga lam ci jële daal weesuut xiifa ko mar rek. moo tax suñu Tuubaa di wax ne summa siyaamu fantabi lam yanxasir fi adamil akli faqad laa taxtari it rubba saa'imin maal jamaa laysa lahu fii sayun ma jaa. nee na koor yemul rek ci bàyyi lekk bàyyi naan, ndax bari na ko woor bàyyi lekk bàyyi naan waaye nag du ca jëlee lu dul xiif baag marwa rek. borom xam nga ni ñu ko firee wut nañ maanaam koor gi nga xam ne mooy tax doo ci jël lu dul xiif ak mar. ñii nee nañ mooy ki woor ba ngoon dogelu xaraam kooka kooram xiif ak mar dong la ca jële. am ñu ne déedéet mooy ki nga xam ne bàyyi na
lekk ak naan ci bëccëg bi mooy woor na, waaye jant so mu dog nag ci deri nit ñi doge tàmbalee jëw, te jëw dafa xaraam. nee na kooka koor ga xiif ak ma rek la ci jële. am ñu ne déedéet, koor gay jur jële xiif ak ma rek mooy ki woor waaye sàmmul ay cëram nag. woor nag waaye ay cëram lu ko neex def, boyal na leen ci lu ko soob. day mel ne bu mujj boobu nag mooy dëppoo xalaatu Sëriñ Tuubaa moom am njàngaleem. na wax ne fa sawmu ay yasuumu kullu udwi an kulli ma yafdifatan li sahwi amsik an nadari lil xaraami wal mashi wa sami mal kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an ak leen mushir bin ulima. nee na woor daal mooy sa cër yépp dañuy woor ci lépp lu amul njariñ, ci luy jural nit ki njuumte. kon na nga téye say bët ci xool lu xaraam, téye say tànk ci dox jëm ci lu xaraam, téye say nopp ci déglu lu xaraam, téye say làmmiñ ci wax lu xaraam, ba ci say xalaat sax na nga ko tënk ba ci bu ci xalaat lu suufe mbaa lu doyadi loo xam ne mbirum àdduna dong lay def. juróomeel mooy mu néewal aw ñamam, ñam wu dagan mu néewal ko waxtu dog. feesal diiram dell day mujj koor ga dootu ko am na njariñ. ndax koor la ko tax a jóg mooy not noonu bi yàlla bi, ndam ay bànneexam. su fekkee nit ki dafa dog fas yéene la ko rawoon ci ndékki mu dabaatal ko, la ko rawoon ci añ mu dabaatal ko, boole ko lim nar a reere, su boobaa nag mën naa am xëy na lam waroon a jariñu ci koor ga njariñ la doo ci jot. ci maanaam moomu la Sëriñ Tuubaa di wax ne wala tukaththir suhuura wal futuur moom teelaat bat ne fa tuxramal ujur. bul baril saw ñam ci waxtu xëdd ak waxtu ndog, feesal dell sa biir. nee na képp ko feesal biiram aku ñam, baril ak naanam, baril ay nelawam ci koor, mook bàyyi ma yee ca mbedd ma ñooyam kepp. te yiwu bari faat na ko. nee na am na ci ñooñ wa ba'dhum yakulu aklal baqari waxtu futur waxta saxri. nee na ndaw ku ndaay bu ñu dog dañuy mel ne aw nag ku ne xam ne na muy lekk na muy naane. nee na bu ñu dog dañuy mel ne aw nag rek ba ñu xëdd ba biiram gis gann, xolam daal di soxla woon ak leneen lu jaamu yàlla, la ca nekk mooy nelaw rek. bu dee muy wootee ne daa waroon te fekk lu toll ni fatir sax topp ko ca koor ga. yàlla na ci yàlla musal. nga xam ne kon jublu gu war daal mooy xiif, damm bànneex, néewal mën a dëgëral bakkan ci ragal yàlla. kon dana day aaju kon lam daal lekk guddi, su waree lam daal lekk guddi na ca yam, lam baaxoo lekk guddi rek lam baaxoo reere moo yem ca bañ caa doon leen. waaye da nga gis ne nit ñi li ñu lekk ci koor mooy ëpp la ñuy lekk ba ñu war a gudd. loolu doy waar la. xam nga koor fi ne bu ñëwee dépense daa war a wàññi ko, waaye fi ne koor bu ñëwee dépense day yokk. loolu dootoo xam kon lu muy niru. la ko taxoon jóg léegi day sànku. bañ a bari ay nelawam itam ci bëccëg bi, dafa war a yëg xiif, war a yëg mar, war a yëg itam néew kàttan. ci loolu la ab xolam di selle. saxal ci guddi gi nekk nag, ndax mooy tax mu am woyof ak guddi gi nekk mën a def itam ay nawaafilam tahajjud ak yàlla waraatam ma am woy fu mën ko def. waaye su diisee gan na nelaw dong lay man dootu mën leen. subaana ko ku ñu yiir la. ku wéetal biiram xiif na doy na rek du doy ci mën koo yëkkatal xijaab yi digg ma boromam, lu may dafa wéetal himmaam yitteem ci yàlla rek, nga xam ne yitteem ci yàlla rek la koy jëme. loolu ci fi la mbir mépp nekk nag. waaye néewal aw ñam. ba ko juróom benneel ci tax sawmul xusuus mën a am njariñ mën a mat mooy ab xolam nag bu dogee na ko aj ci diggante xawfu ak rajaa. ndax xamul ba xam koor gi lu ñu nangu la am déet. suñ ko nangoo mu bokk ci muqarrabuna yi, su ko nangoon bokk ci mamquutin yi. mujjug jaam yàlla gu nekk noonu la ci jaam bi war a mel. rafet njort ci ne dañu ko nangu, waaye ragal ci ne duñ ko nangu. alxasanul basri yi dafa mas a romb aw nit ñuy xàqataay ak ree. mu ne sumba soo jàlla day dafa def sawru ramadan mu nekk lu mu dencal ay bindeefam, ñu di ci njëkkante ci topp ko. aw nit jiitu dal di texe, aw nit des gannaaw dal di sooy. mu ne ko nag dina yéemu lool ci kiy xàqataay ak ree ak a fo ci bis boo xam ne ña jiitu ca lañ texee,
ña des gannaaw ca la ñu sooye daane wallaahi su fekkoon muri nañ kiiraay li bañ jàkkaarloog la fa ne lastaxala al muxsinu bi ixsaanihi wal musiu bi isaatihi mooy mbégtem kañu nangul dana ko soxlaal wëlif muy fo waaye pertu kañu delloo ay jëfam nag dana ko doy sëkk ba mëddal ko buntu ree ba du tal ree ba ñu Ahnaf ibnu Xays mu ne dafa am dañ ko wax ne ko yow kan mag nga fi ne mag nga sa yaram at na tut koor day néewal doole mu ne inni aidduhu li safarin tawil wa sabru ala taatillahi subhanahu ahwanu min as-sabri ala adabi loolu gisin wu xóot a xóot la bu kawe daane man ka dama koy waajale tukki boo xam ne tukki bu gudd a gudd la te muñ jaamu yàlla gi moo gën a yomb muñ mbugalum suñu borom loolu gis-gis bu kawe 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 la kon ñi ngi jeexal ndax tom boobu sax daal ko moo ëpp ci waxtaan wi te jotut a xaaj sax nag muy koor lim lambo ci asrar ak baatin jotut a xaaj waaye nag ku ne xam na ne bis bii ni ñu ko waxee ci njëlbeen Cheikh Ahmadou Mountakha da ko yittee lool da ci yebal ay ndaw sëñ Mahamadou Xabaan mi ngi nii toog ci sunu wet war a jot li kàddu bi sëriñ bi jëm ci mbooloo mi kon damay tëje rek lenn ci njariñ yi nga xam ne koor am na ko jeexale ko waxtaan wi ñu xam ne koor la ca ne ci njariñ mënee su ko wax lépp ci benn jotaay waaye daal ñu xam dafay laabal xol ci ay tër dafay tëskiya bakkan da koy sellal ci mboolem tër yi dafay yar ruuxu dafa koy sellal ci lépp loo xam ne ak lépp loo xam ne mën naa saafara aw maram ci ay duruus muhimma ci weer wii di weeru koor ak woor ko du ñu xamal ne itam weeru la màgg barkeel boo xam ne weeru woor la weeru taxaw guddi la weeru jàng alxuraan la weeru gore ci sawara la weeru njëggal la weeru sarxe la weeru jëf lu baax la rafetal weer la wu ñuy ubbi mboolem bunti ajjana yi di ci ful mboolem jëf yu rafet yi di ci jéggale mboolem rëcc rëcc yi woor la wu ñuy nangoo ñaan yi di ci yëkkati daraja yi di ci jéggale ñawteef yi weer la wax su mbon ci gën a yaatal ak tabam subhanahu wa taala ci ay tiraangaam ci ay jaamam ci xeeti tiraanga yu bari bari da ci dolli ay mayam ci ay awliyaawum koor it dafa làmboo ay xeekam yu màgg boo nga laabal xol sellal ko ci jikko yu ñaaw ni ki bon des gannaaw yàq tayel nay di ko tàmmal jikko yu tedd ni ki muñ lewet tab ak tiraanga jihaar ak bakkan ci lépp luy gërëm yàlla di ko jegal bokk nañ njariñ itam dafay xamal bakkan bi dafay xamal jaam bi boppam mu xam boppam xam ay aajoom xam ak lottam xam ak aajow boromam di ko fàttali ne itam màggu xéewalu yàlla ci moom saa bu yëgee xiif yëg ne mi ngi doon wëlbati ko ci ay xéewal at mi lépp wenn weer képp ñu tegg ko ca xiifloo ko ca dana xam ne kon dana ca xamee xéewalu yàlla nu mu yaatoo ci moom su ko defee nag war na ci aji war ji kon mu sàmmante lépp ci la jaar ci nu sàmmante moom ndax sala sa nee na képp ku bàyyiwul jëf ne waxi neen yàlla am soxla ci koram koor nag kon tahdib la du ta'dib dama ko fa di wax koor du ta'dib waaye tahdib la maa du mbugal waaye yar la waaye soxtoo fekkoon amul benn njariñ bu ca laqatu it amul benn wàññi ko ne bu ca nekk ndax wàññi ko mi ngi bàyyi ko ci suu tasarrufi saa yi mi ñaawu jëfinu aji war ji rek ak ñàkka wéeru ko xolam kon lu néew la lu tukkee ci lu bari yàlla na suñu borom boole dimbale boole defal tawfiq xiir nu ci ak njub te saxal nu ci yàlla na yàlla fegal lori lépp ak ñépp te fegal lépp ak ñépp ci sunu lor li gën ci ñun yàlla na sunu borom defal dëppale li nu gënal te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa nagul sunu taalibe wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu